bismillah xeex ak jàngoroy coronavirus gi day Sénégal fawul de déedéet ubbil tribune yéene kaay nañu waxuma la dogal yi nga xam ne kon président Macky Sall kon daal dina koo jël ci biir réew mi de waaye daal dina cay toftal de teg na jaww ja dama ne la avion de dootul dem dootul dikk de ngir xeex ak jàngoroy chinois ja yéene kaay gi ne dama ne la Sénégal kay roppalaanam yi nga xam ne kon maanaam ñoo doon jóge ci doon France ak Italie Espagne ak Belgique ak Algérie Tunisie waaw ak yeneen i réew dootuñ fi wàcc de ñëw Le Soleil yéene kaay ne dama ne la boole ca Portugal gis nga suñu frontière yi nga xam ne kon moo jëm nag ci wàllum jaww ji de juróom-ñaari réew dootuñ fi wàccati laaste aéroport international Blaise Diagne boobee waaw fa la gaañe di jaar de mar de Italie waaw critique yéene kaay ak Sud Quotidien moo taxit président Macky Sall waaw daal di ne tëj na kon jaww ji la yéex na ko def Les Échos yéene kaay ne tëj yi nga xam ne nag maanaam kon tëj nañ ko kon kaw jaww ji waaw roppalaan yi nga xam ne kon dañuy jóge ca France ak yi fiy jóge di fa dem ca diwaanu Italie waaw Espagne ak Belgique ak Portugal waaw fii ak fanweeri fanu yàlla yoo xam ne de dootuñ fi wàcc de roppalaan yi mag yi nga xam ne kon dañuy defi bagage nee ma cargo yi waaw wala roppalaan yi nga xam ne kon dañuy yóbbu ay nit ñu feebar te ñooñu daal lañu autorisé te ñi nga xam ne ñoom ñooy dawal roppalaan yi sax di avion yi waaw ca biir la ñuy toog te buñ fi yegsee tamit de liñ fiy taxaw du bari de déedéet enquête yéene kaay ne waaye suñu wàllu koom-koom ji la nañ ko bàyyi xel de nañ ko bàyyi xel de koom-koom gi kay boo sàgganee rek maar di tali Pape Bénanger Ngom jàpp na ne lañ doon am ci wàllum koom de genn wàll gi dana dem wala lu ko ëpp sax 50 kay wala 75% ar di tali la ilaha illallah Moustapha Diakhaté secrétaire général u IAF waaw nee na ay milliards moo aju fi mu nekk nii taxaw de aj leen nooy Ousmane Birane Sané nee na xanaa xamoon leen mu ñëree cool ba ñëree cool ci secteur privé bi ak force productrice yi waaw nguur gi ci boppam da ciy teg loxo looloo ko war bu naree compliqué rek ñu teg loxo léegi ko yéene kaay ne tere bi nga xam ne nag maanaam kon ñu ngi ko tere manifestation yi fii ak fanweeri fan waaw artistes yi day waykat yi waaw ak làmb ji danañu perte lu bare bare sax xoolal ma Pape Diouf borom génération consciente waaw nee na dépensé na xaalis su bare bare ci concert bi nga xam ne kon na moo na koo amal kon ca 4 avril de arena la waaw dagg ay billets def ay partenariat fay ay publicité média ak ay partenaire waaye yàlla rek ay yàlla Pape Diouf ne jee grand kenn du moom dëgg la ndongo di nee na ñin day daal dinañuy dakal nag suñ promotion album bu bees yaama télé bi nga xam ne waroon nañ ko def waaw Pape Abdou Fall promoteur nee na perte nañ de ci làmb ji lée diggante Papa Sow ak Siteu Le Quotidien yéene kaa ne li ñu war a dundee te mu nekk ci réew mi lée daara yi waaw mbaa du jeex la ñuy am ca douane ba ak lempo ba waaw mbaa du wàcc L'Observateur ne en tout cas Sénégal de tëj na jawwum ji asamaan sa waaw avion dootul ñëw ñi feebar bi dala ngi gën a yokk suñu wàllum koom-koom gi lée lu yàlla xam doy na en tout cas coronavirus gi tiit nañu génn xeetu ti boo xam ne de jéggi na dayoo taalibe yaa ngi ni lée ñu bàyyi leen ci mbedd mi ak seen bopp ak jàngoro ji te Sénégal de li mu war a dundee war koo lekk waaw te mu nekk ci réew mi lée mën te def loo ëpp ñetti weer de stock bi de ñetti weer waa kër Abdoulaye Daouda Diallo ministre finance ak xaalis ba milliards yi nga xam ne kon ñoo nekk ca terre Sénélec ak li ñu yoreel hôpitaux yi lée institut Pasteur ak hôpital principal waaw fi mu nekk nii mbir mi doy na waar Le Quotidien yéene kaay ne en tout cas benn français de dugalaat na fi jàngoro ji de mar di Italie maa la ko exclusive yéene kaay ne Pape Gorgui Ndong day waaw daal dinay convoqué nag ab réunion d'urgence ca mairie ba Pikine la waaw ak conseil municipal ba moom monsieur le maire Pape Gorgui Ndong waaw daal dinay woo nag ñii di bàjjenu gox yi dëgg la centre ado délégué de quartier ya imam kër Serigne Touba jàngu ba di église ba Notre-Dame Pape Gorgui Ndong woo na ba woo ñay théâtre di waa Arcos bu Pikine très bien évidence yéene kaay ne waaye suñu wàllum koom-koom gi lée mbaa du suux moo jaaxal ñëpp réew mi quotidien ne doomu jàngoro ji de kàcc yee làqatu ca ginnaaw le virus du mensonge ay fake news di wax lu dul dëkk grand place ne looloo tax de Abdoulaye Mbaye Peex ak Selbé Ndom waaw daal dinañ leen convoqué gendarmerie ñoom ñaar ñooñu de ñoo njëkk a daanu ci plainte bi nga xam ne kon Abdoulaye Diouf Sarr daal dina koy plainte Abdoulaye Mbaye Peex de ba gendarmerie doxee ca kaw waaw daa dellu ginnaaw de ne billahi dootuma ko waxati Selbé Ndom moom bañ ko convoqué dañu may daw kenn gisu ko portable am ba fay gendarmerie nag ñi nga xamal ñi nga xam ne kon publicité yi ñuy def nekkul dëgg nañ waajal seen bopp exclusive yéene kaay ne Abdoulaye Mbaye Peex kay lox na de tiit na de ndax Abdoulaye Mbaye Peex nee na dootuma waxati noppi naa ba faw Selbé Ndom moom dañu may daw këram kenn nekku fa fay na portable am teg ca sursaane daan yu njëkk yi de ma ngay wàcc ndax ca gaabu waaw Abdoul Fofana frère am Abdoulaye Fofana teg nañ leen loxo de ca diwaanu Mbacké takk der ya tas nañ fa anniversaire bu rëy jàpp ko organisé ca quartier Gaawaan tas nañ tamit ab daayira buñ doon amal doona waar la doy waar kay libération yéene kaay nee na mooy deew xale bi de di Khady Diouf ca Thiès doomu Serigne Bala de mar di Italie dama ne la Assane Fall
nangu na ne moo ëmbal xale ba nuppi daal di koy rey te xale ba fukki at ak juróom dong la am ëmb ñaari weer la ilaha illallah. l'observateur ne Chérif Assane Fall la tudd. libération yéene kaay ne ko may ma yeggali parce que Assane Fall mi la nee na amuma woon beneen solution lu dul lii rek parce que dama ne xadi bàyyil di wër di wax ne maa la wan loolor ci laa jël abuum nag daal di koy xot la ilaha illallah. Chérif Assane Fall moomee waaw nee na deru baayam ci boppam sëñ ba deram la bañoon mu yàqu te yàlla suñu borom yow corona ji nga xam ne moom la ñu nekk rek daf ñoo doy sëkk ak barke waaye corona ji de ak luñ ci wax grand bi day fàttali rakk ji chaque jour pétrole bi rek parce que suul gaz du ko teree xeeñ grand bi xam ne troisième mandat dañ ko fiy teree